بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم ساهدت في خدمة الله معاينة تغني عن الشك في ربي وعن ظلمي رافقت في خدمتي توفيق خالقنا الملهم الخير ما هي الجهل والألم فاس الخلامي وفاس القلب معبدني في الله والذكر والمختار في خدمي الله رب كريم لا شريك له في الملك والحمد فردا جل عن عدمي ساخ المكارع والأقدار جملتها لغير نهي باخ جل ذو خدمي والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بركب شيخ الخديم بكي مريد نيغي لين دي نيو تي دي لين زياره تي دي لين بكيل تي ويرو تاد وي ني نيك دي ويرو غنيل دي ويرو خيوال تي غيس خيو خيو ني مي تاغالو داينا فيرنده تي بركب وير وي مو ملني نيوغي ني تي تلاتا جيم صباح الاربعاء waye liggey bu reuy bu mag bu tedd bo xamne ci serigne bi la bayiko muy daré cheikhul khadim ji cheikh mamadou muntaha bëgg taxawal té mu bokkon ci nali serigne touba yi suba lañ koy taxawal ci alarba ji waye li waral jotaay bi modi serigne amsatou mbake mi nga xamne moy jeuriñu mbollem ahlul khasida dafa jot ndigal lu bayiko ci cheikh mamadou muntaha jaar ci serigne mamor mom serigne fallu mi nga xamne moy taxaw mbiram alquran ak mbiram khasida ci yoon wi serigne bi wax ne dafa bëgg njangum alquran ak njangum khasida jitu ci liggey bobé muy liggéeyal serigne touba ci loolu lepp mu tek ko ci loxol serigne amsatou mbake mom serigne shoaibou serigne amsatou wax ne nañ dajé fi té dox jëm ci liggéey bobé ci défal serigne bi lim bëgg ñu défal ko ko loolu nak lu mëna am la ndax ñi tiaxaan sax ngon gu ne danañ dem tagatu ci lañuy tiaxaan ba bu waxtu wo joté ñu def ci lañ ci bëgg def té non sëriñ bi taw fexal nañ ci alquran ak ci khasida ñu ci dox guddi ak bëcëk waye nañu xamné dox giñ ci dox ay nawafil rek lay mëna tuddu ndax suñu ciobaray bop waye nafila munta jariñ borom luddul dafa waccok farata té farata moy ndigalal sëriñ Touba kon farata waccina suñ jëfé farata luñ mësa nafila yalla dong ko buñ sagane farata nafila day naw kon nañ jox yitté farata ji nga xamné mo wacc ci suñu jëwriñ té jëm ci ci ñun di ndigalal serigne touba serigne bi dafa wax né dafa bëgg serigne amsatou and ak bolem ahlul khasida ak ñuñ alquran ñu jitu ci barab ba jang fa juroom ñaar fukki kamil ak ñaar jang fa juroom ñaar fukki nooru daari ni ak ñaar bo nopi nak gungé ko khasida yu bari yu bari yu bari lata liggey ba dor lolou nak day laaj juroom ñetti waxtu ci suba kep ko xamni ci ahlul khasida ga bok waxtu wo warna la fa fek ci jox la sa jukki nga jëf ca lang ci wara jëf bala serigne bay yeksi fek lim yep nopi bu ak señu nako mbacke liggey ba ngi ni lolou nak serigne bi mom kim ci wara yaakar ca jox ko ca digal jox nako ko moy serigne amsatou mbacke serigne amsatou mbacke non la wara jox digal jox nanuko nan fasiyene jeffe lim ñu sant ak nim ko bëgge ci it non lay dem inshallah jabotam gu tedd gaangi ni ak bokk talibé yi ñu dox jëm ci kep ko xamne dal khasida moy sa dund ci ngay dox ci nga jëm ci ngay wut serigne touba ndigalal serigne touba ñew na ci serigne bi mom ligéyam bu ne man nga japp ne muso ko defal dara ci defal ko dara war na la ci ligéy bi loxo ci defal mu gëreem la kon bisa bok
kon nañ ñëpp wacc suba juroom ñetti waxtu ñu bokk fa dajé li señ bi bëgg ñu défal ko ñu def ko bala kilifa yi ex fekk liggéey bi nopi ñu tek ci loxol cheikh am cheikh am satou mu tek ci loxol cheikh muntaha mu tambali liggéey bi té yagge yagalé ko ci sagom ci barkeb qasida yi loolu mëna nek ndax qasida yi luko way yeen atal nako kon nak nañu fassal señ bi sun borom wéral ko té yagal ko fi té liggéey bi mu tambali yagalé ko cëlét nim ko bëggé djebal ko señ djuba té ñu and ko ak mom wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.